góorgóorlu ci jéem a góorgóorlu ci lu la sama borom gërëmal loo xam ne boo ëllëgee boo faatu woon tey mu mën a nekk di la wéttali ca bar sax boobu bis penc di taxaw yaakaar naa ne leneen ku ko fi def perte rek ngay mujjee yàlla ci sama borom musal nañ wut waaye wut gi ñuy wut nañ ko wut ngir jariñoo ko waaye buñ ko wut ngir di ko gëm déedéet sama borom daf ñu digal ñu jaamu mais ndigal la jëfe ko mais war a jaamu sama borom bëgg caa yaakaar lu ne bëgg caa wekk lu ne damay julli damay woor damay wér damay def nii damay jaamu yàlla waaye sama borom daa mel ni ku ma fàtte am na des fois ay ndaween yu koy wax di sànni te loolu déedéet sama borom dogalewul noonu yow ba mu lay sànni tàgguwu la lim namm ci yow def na ko ci ba noppi leneen la ca des danaa digal bàyyi la ak sa bopp. jërëjëf Cerno Birahim Mbacke ma gis Soxna Xadi Mbacke jërëjëf jërëjëf sama gars il faut qu'on soit très vigilant ay pièces rek a nekk ci suñu kanam demu bu ñu fenn commencé bu ñu dara ñu ngi dox ci yoonu woo xamante ni bi nag ku ko seen muy leer ba nga samp saw xel wallahi ci pax ngay mujj damay wax ak yéen en toute connaissance de cause lépp lu ma leen wax rek lu mu dund la li nga dund ak li nga gis da nga koo gis rek mu xew feneen wala keneen xewal ko wala mu nekk xew ci déedéet lu ma dund personnellement man mii di wax ak yéen Cerno Birahim Mbacke loolu bi nii li ma leen di wax ci meloonu àdduna ci doomu aadama lu ma dund la kon lu ma leen ci wax rek boobu ngeen takk ku téere te ngeen di ko bàyyi xel bu baax parce que mënuma lu dul prêter seen attention wax leen ni leen ni yoon wi bari na ay kam bari na ay ndëgg sërëx faites-vous attention à ce que bu ngeen posé pied bien avant ngeen di ko posé da ngeen vérifier l'endroit est-ce que c'est bien dur fu ñu mën a teg tànk la wala fu ñu ko wër a teg la bu ko defee ngeen teggi xool feneen fu ngeen ko teg ngir mën a avancer bu ñu fàtte jamais ni fileeg ñi ngi dund responsabilité yi teg suñu borom teg ci suñu kaw bopp yi saa bu ñu xëyee day gën a yokk waaye fileeg ñi ngi dund dootul wàññi ndax bi ci jiitu mooy boo fekkente ni say waajur ñi ngi fi des di dund ak yow na la sereen nga xam ko nga ñàkk ko xam nga nangu ko nga ñàkk ko nangu seen yaakaar yépp mi ngi ci sa kaw bopp